wajalilaahi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki nooru daara ni Touba ca kanam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di ci jiital sunu kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom jëwrinam yu tedd yi di taxaw liggéey Touba ca kanam bi. commission finance ñoo dellusiwaat ci seen gestion des fonds bu weeru septembre bi ki leen koy présenté di Moustapha Touré coordinateur Touba ca kanam bu Kaolack. kon ñu tàmbalee ko ci dëkk bu tedd bi Touba jot naa dugal 63 millions 647 mille 777 Mbacké 375 mille Wave 4 millions 922 mille 418 plateforme Wave 19 millions 288 mille 752 Orange Money plateforme 4 millions 108 mille 782 mille Dakar 12 millions 765 mille 010 francs Kayar 200 mille francs Rufisque Guy Mouride 35 mille Darou Gueye 50 mille Kër Massar 92 mille Bambey 240 mille Diourbel 1 million 891 mille Daïra Babul Ayadi 115 mille Goudiri 250 mille Joal 706 mille Kaolack 2 millions 628 mille Kébémer 1 million 10 mille francs Kédougou 695 mille Kolda 266 mille Louga 2 millions 348 mille 300 Mbour 3 millions 11 mille 500 département Dagana 500 mille Ngaye 305 mille Fouta Bokiladji 170 mille Moudéri 50 mille Fouta Aéré Lao 50 mille croisement Diaroumé 50 mille Djifer 201 mille Taïf 150 mille Ourossogui 106 mille Bokki Diawé Fouta 100 000 francs Mérina Dakhar 55 000 Vélingara 135 000 Bakan Laman Réfane 50 000 Casamance 565 000 Diaobé 500 000 Darou Salam Diouf 400 000 Agio Banque Outar 138 767 versement anonymat 1 million 626 054 li jot a dugg ci zone nationale bi mu ngi toll ci 123 millions 797 360 francs opération wàllu bi mbënd mi ñëwee ci biir nawet bi murid yi jot nañoo barkeelu lu toll ci 20 millions 480 mille sunu kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moom it jot na cee dugal lu toll ci 30 millions. bu ko defee li jot a dugg ci opération wàllu bi koppar yi mu ngi toll ci 50 millions 480 mille francs. éclairage domestique mooy lamp yi nga xam ne Touba ca kanam da koy faral di wecci mbokki taalibe yi ngir ñu koy monter ci seen buntu kër yi jot Touba ca kanam jot na ci encaisse lu toll ci 10 millions 690 mille. retour espèce mooy koppar yi nga xam ne mooy dellusiwaat ci Touba ca kanam ci compte yi mu am ci banque yi mu ngi toll ci 162 mille 070 francs. amaan mooy lamp yi nga xam ne Touba ca kanam moom la monté ci biir dëkk bi nit ñi di ko mbëkk jot nañ cee encaissé 200 000 francs. zone Asie Japon dugal na ci compte Touba ca kanam bi 68 400 francs. zone Amérique Brésil versé na 500 000 francs. Argentine 700 000 francs. États-Unis 4 millions 241 mille. li jot a dugg ci zone Amérique mu ngi toll ci 4 millions 741 mille francs. zone Europe Italie 5 millions 808 mille 735. France 2 millions 431 mille 670. Espagne 6 millions 650 mille 849 francs. li jot a dugg ci zone Europe bi mu ngi toll ci 14 millions 891 mille 254. zone Afrique Côte d'Ivoire 1 million 590 mille francs. Afrique du Sud 662 500. Guinée-Bissau 648 800 francs.
zone Afrique bi jot naa dugal 2 901 300 francs. li jot a dugg ci biir réew mi bitim réew yëpp mu ngi toll ci 207 931 384. ginnaaw bi ñu leen jàngalee li nga xam ne moo jot a dugg ci compte Touba ca kanam bi léegi ñu indi leen li nga xam ne moo dem ci chantier Touba ca kanam bi. Université bu Touba bi dugal nañ ci 17 321 775 francs. Poste de santé Touba Ndam 2 315 020 francs. Poste de santé Darul Khadim 100 000 francs. Opération defar yoon yi ODY 27 528 690. Opération sëkk yoon yi OSY 2 310 000 francs. Opération Wallu 10 millions. Commission sociale jot naa jàppale ñi loru woon ci mbënd mi 10 410 000 francs. Chantier base ba 2 162 000 francs. waa communication jot nañoo dépensé 24 582 800 francs. Commission massification jot nañoo dépensé 16 245 400 francs. Commission logistique jot nañu dépensé 33 670 605 francs. Commission reboisement jot nañ leen a jox 985 500. Budget de fonctionnement 3 171 300 francs. Commission scientifique 19 723 650. Commission leeral 2 455 500 francs. Salaire ak charge fixe 5 890 000. Commission administrative 2 164 885 francs. Bureau exécutif 5 400 000 francs. Commission féminine 500 000 francs. Commission santé 2 925 000. Total décaissement Touba ca kanam jot naa génne ci weeru septembre bi lu toll ci 189 945 847 francs. Total encaissement ci weeru septembre bi li jot a dugg ci compte Touba ca kanam bi mu ngi toll ci 207 931 384 francs. li jot a dugg ci weeru septembre bu ñu ci génnee dépenses yi li ciy des mu ngi toll ci 17 985 537. weeru wut bi ñu génn li jotoon a des ci compte Touba ca kanam bi mu ngi tolloon ci 549 546 263 francs. li fa des ci weeru septembre bi ñu toll nii mu ngi toll ci 567 531 800 francs. kon ñu ngi sant mbokki taalibe yëpp rawatina sunu kilifa gu tedd gi di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi nga xam ne saa su ne mu ngi jàpp ci liggéey bi ak sunu jëwriñ ñi ñu ko seqal. di ñaan sa borom bi yàggal leen fi doon leen jàmm te yokk leen wér ak mbokki taalib yi nga xam ne ñu ngi barkeelu ci liggéey bi kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum. wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri man abaat